tubaarkàlla après la émission la maag samay gone ñoom suñ si ngom ak suñ toq suñ tent bopp borom rab yu neex yi moo tentoon bopp bi noonu maa ngi siyaar bu baax xoolal Pawlish Mbaye Pawlish Sénégal gépp nee na neel Pawlish na yaru Pawlish ngir yàlla yaru Mbaye peex maa ngi lay siyaare Pawlish Mbaye Pawlish waxal ak man Pawlish ban problème nga am Pawlish maanaam réew daal réew gi nga réew lu tax mënoo yaru Mbaye peex ñabal Pawlish tax fadal maskura la ma tax mënoo yaru réew la neex yaa préféré réew yàlla na si jàmm yàgg Aji Diop miis nee naa leen Ndakaaru jaay ba mu daj yenn jigéen laa fee muy Aji moo may woo di ma jox ganaar yu jigéen Aji moo may di ma jox xëti yu peeroo Aji moo may jox di ma teral man Cheikh Abdou nugum Aji Diop miis mii yàlla na sa jàmm yàgg dundal ma noon kàcca ko ngongon passé ko njara kàcca ko ngongon déet saay looy def nii saay ngay fi ñu doon nii mun taxawaay ma yaakaar ne bu fekkee amoon naa ndomb sax tooñ na fi ñu doon def publicité léegi waaw mu tekki sedd guy ni fi suuf ràcc xamante lii mel ni takki pon sa waay téléphone déet kii moom saay lii moom lu ko waral noonu yi de fi mu nekk nii nag saay dafa mel ne kontaan nañu lii de mooy si xam dootuñ xam ci moom dara rek samay sedd ku ko liir bu mer rek dinaa góorgóorlu ba dugal ko estati léegi de jël téléphone bu jàmm monti sama pis waaye sama téléphone bi de barki sëriñ sa ay waay si mu dugg sa jàng waay saa nag fi nga toll ci réew bi lii moom gars yi waruñu ko seetaan na xaw ma gars yi dañ ko seetaan de waaye ku ko ci seetaan dootu seetaan estati rek waaw monteel rek monteel saa yooyu noonu yëpp taxul mu baaxaan monteel rek yow yu nekk nii faaw gars yi xam ne ndabar gee fi nekk rek ci ngay góorgóorlu waay tabaski sa waay amoon lii ma xamal bu ma doon ngoro ji sax du ma ko génne fi mu toll non lii Moustapha Sy da koy yëg léegi xaw ma Moustapha Sy xaw ma waaye nañ ci góorgóor nag mu dara